Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk jullit yi ñu ngi ñëwaat ak yéen tey ci beneen nettali. Benn soxnaa ngi bu nangoo jaamu yàlla ak topp ay ndigalam ak bàyyi ay tereem, waaye waa këram bari nañ alal lool. Benn waay gis ko daldi yabal ay mbokkam ci soxna soosee ngir ñu ñaan ko. Ba ñu demee, soxna si laaj leen waaji mooy kan. ñu ni ko waaji ku bari alal la lool, am cër lool ci wàllum àdduna, waaye nag xaw a sàggan ci wàllum jaamu yàlla. Day laaj rekk mu góorgóorluwaat ak nga dimbali ko, nga jàppali ko ba mu teguwaat ci yoonu siraatal mustaqim. Soxna si ne leen, kooku de moom bëgguma ko. Man li ma bëgg ci ab borom kër mooy ki nga xamante ni mooy borom kër bi nga xamante ni dañuy ànd di jaamu yàlla, mu may teg ci yoonu siraatal mustaqim, waaye bëgguma kii. ñooñu delluwaat ca waaja daldi koy xamal ne ko soxna si moom bañ na. ñu nettali ko lu soxna si wax. waaja mer lool ndax fogoon na ni kenn du ko bañal ci wàllu woowu. moom nag mu waat ne dinaa fexe ba soxna si nga xamante ni moom moo bañ mu toog fii di ma sukkal, di ma raamal. mu xëy dem ci ab njabarkat, nettali ko ay mbiram yépp ak li mu bëgg, waaye njabarkat bi daal dina koy tontu ne ko danga may fay xaalis bu bari ma defal la li nga xamante ni moom nga bëgg. waaja ne ko d'accord naa ci loolu. njabarkat bi ne ko kon de dinaa tàmbale liggéey bi tey. waa kon demal ba suba nga ñëwaat. ñu xëy waaja dellu siwaat ci njabarkat bi. njabarkat bi ne ko kii de jéem naa samay pexe yu nekk ngir def li nga xamante ni moom nga ma santoon, waaye kii moom gis naa ni mënuma ci moom dara. kon de benn solution rek lañu mën a am, mooy ma yabal la ci ki nga xamante ni moom moo ma ëpp xam-xamu njabar. ma yabal la ci kooku nga dem ci moom, mu fexe nu muy defee li nga xamante ni moom nga bëgg. waa ji xëy daal di dem ci njabarkat boobee ñu ko teeg taloon. bu mu fa demee, njabarkat boobu wax na ko comme li ko njabarkat bu njëkk bi waxoon rek, ne ko danga may fay xaalis bu bari ma defal la li nga xamante ni moom nga bëgg. mun ko kon dangay dem ba suba rek nga ñëwaat. ca suba sa waaja ñëw, waaye njabarkat bi daal dina koy xamal ne ko def naa lépp li nga xamante ni mën naa ko, waaye gis naa ne daal soxna si mënuma ci moom dara. kon faaw rek ma yabal la ci ki nga xamante ni moom ñoo ñu jàngal njabar, muy njabarkat bu mag boobu. waa ji xëy dem ci njabarkat boobu. bu mu eggee ci moom, njabarkat bi daal dina koy wax ne ko danga may fay alal bu bari ngir ma defal la li nga xamante ni moom nga bëgg. waa ji ne ko d'accord. mu ni ko kon dangay dem ba suba rek nga ñëw ma wax la sa résultat. te suba sa waaja ñëwaat na, waaye njabarkat bi daal dina koy tontu soxna sii de mënuma ci moom dara. yabal naa mboolem jinne yi nga xamante ni amoon naa leen ngir ñu defal ma li nga xamante ni moom nga bëgg, waaye loolu mujj wuta am. lu jinne yi gis mooy soxna si avant mooy tëdd dina jàng sooratul baqara, wala bu taayalee mu jàng ayatul kursi. te aaya boobu seen yonent nee na képp ku ko jàng yàlla sàmmal la boppam. ci la waa ji dellu siwaat daal di xam ni def na bàkkaar bu mag a mag, mu daal di delluwaat ne mu ngay tuub. kon mbokku jullit yi, nañu déglu xadis bii nga xamante ni moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon wax benn saxaaba ne ko na nga topp yàlla, loolu de boo ko defee yàlla dina la sàmmal boppam. mu ni ko nangoo la topp yàlla, kon saa boo gersoo dajeeg borom bi tabaraka wa taala mu lay dimbali. mu ni ko booy ñaan na nga ñaan yàlla, booy sàkku ndimbal na nga ko sàkkoo ca yàlla. na nga xam ni nag mbooleem lu yàlla bind, muy nit ak jinne lépp, bu nu dajaloo woon ci benn bërëb ngir bëgg laa lor, te fekk ni loolu yàlla àndu ci, loolu du mës a am. te na nga xam ni itam mbooleem lu yàlla bind, muy nit ak jinne lépp, bu ñu dajalee woon ngir bëgg laa jariñ, te fekk ni loolu yàlla bëgg ko ci yow, kon loolu xamal ni du am. kon mbokku jullit ñi, bu kenn tiit, bu kenn ragal. kenn mënalul kenn dara li fekk ñu ngi jaamu borom bi tabaraka wa taala.
te it di topp digleeb yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak askar yi nga xamante ni moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngare. mbokk yi ñu ngi yemali foofu nettali bi, ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi te partager vidéo bi. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.